xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. vidéo bi nag dañ koy jagleel jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko Ndiaga Seck ak yi ci am depuis son arrestation ak léegi ndax depuis son arrestation mbir yu bëree bëri daan na ci feeñ mu nekk des mbir yoo xam ni mbir la yu doy waar. bi ñu jàppee Ndiaga Seck dès l'heure ñu jot information bi xam ne jàpp nañ Ndiaga Seck li njëkk am mooy gis nañ des soi-disant journalistes mën nañ am sax ci ñoom considération ba tey ni c'est des journalistes ñu def des publications jël ay tuuma te ko ci kaw beneen nit. li tax ñu taxaw ci loolu mooy le fait que ñu jàpp Ndiaga Seck Madiambal Diagne moom moo njëkk a génnee des informations di xam ne ni le premier ministre Ousmane Sonko daje na ak seen lieutenant ci cité Kër Góor gi te loolu ñëpp xam nañ ni seen congrès bu ñu war a amal lañ doon waxtaanee mais ñu jël ñaari événement yi bu ko def benn événement ba pare xam nañ le premier ministre dafa war a démissionner ci son poste de premier ministre wala dafa bëgg a démissionner de son poste de premier ministre luy ay kàddu yoo xam ni Madiambal Diagne ci moom moo ko daal di xam ni. Madiambal man damaa jàpp ni Madiambal journaliste la boo xam ni amul benn crédibilité pour wax ci yu mel nii c'est-à-dire il n'a pas de crédibilité man yàgg naa ko wax depuis Madiambal Diagne daw fuir ce pays ni maa ngi dem daa am lu may lijjanti maa ngi ñëwaat depuis loor mu toog fa laa ne Madiambal dina retourné waat du ñibbisiwaat ñu jàpp jabaram jàpp doomam son fils. dem biñ ko bàyyee mu déposer plainte contre son père Madiambal Diagne ngir ay escroquerie arnaque ak ay faux en écriture rek yu mel noonu mu déposer plainte contre son père pour les gens ñu bari fàtte nañ wax jooju mais Madiambal ku sañee jël sa doom tay la ko ngir alalu àdduna kooku tu peux faire de n'importe quoi ngir àgg fi nga jëm loolu moo tax nga mën a c'est-à-dire parce que dama ni dossier bii nii ñu ciy tudd Pape Cheikh Diallo ak ku mën a doon. c'est un dossier boo xam ni Sénégal yi yëpp dañoo ànd ni na yoon def liggéeyam nu ñu dem ko bu mais quant à nag pour des règlements de compte wala pour mbirum politique nga xëy na bëgg tudd turu nit koo xam ne dafa am njaboot am ay doom am ñu ko bëgg nga xëy bëgg tudd turam gratuitement ça c'est quelque chose boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax il faut ñu éviter di tudd ay nit di def ay spéculation parce que dafa xamante ak nit wala dafay ànd ak nit. nit dafay ànd ak nit ça veut rien dire man nga am benn xarit mu nekk ci ba sori ci yow doo ko xam munoo xamal nit ki lépp ku nekk am na lu muy dencal ba mu am na des secrets mais c'est-à-dire li tax may wax loolu mooy il faut que ñu arrêter ces manipulations parce que depuis démb ba tey sur des commentaires des publications ñu bari ñu ngi yëkkati ay kàddu da ko teg ci kaw benn nit boo xam ni pour haine buñ ko amal ci wàllum politique moo tax ñuy wax lu mel noonu te loolu nag mën na yóbbu réew mi foo xam ni c'est à éviter ñu koy def yépp dañuy ñaan yàlla na sax doon dëgg mais la gravité mooy que ni Sénégal moo ciy perte moo tax c'est Madiambal Diagne c'est manipulateur comme Madiambal Diagne c'est-à-dire waratuñ leen a déglu te dañ leen war a mettre hors d'état de nuire même bu dee daw nañ génn réew mi amuñ ci ñoom loxo bis bu ñu leen jàppee moom ba ñëw ci réew mi dañoo war a régler seen compte mu jeex benn yoon wóorutuñoo sax maanaam am capacité wu génn réew mi yóbbu leen dungu seen bu seen peine jeexee buñ génnee wóorutuñoo génn réew mi pour defaat li ñuy def genre Madiambal Diagne yi nii parce que am na loo xam ni kenn du ko wax mënu xëy rek naan sa kaasu café génn diw nangam la ay message yoo xam ne 2002 la di n'importe quoi nit nag mënoon ni daa bëgg jigéen giñ ko ci jigéen ñëwaat ni góor la bëgg nañu nekk ay nit génne ci caaxaan yi mënuñoo monter yenn affaires yi ñu ñëw ba tey ñuy waxat beneen mbir ci loo xam ni genre Madiambal Diagne yi am ay médias yoo xam ni nee nañ c'est des médias sérieux
ñu reprendre ko dañuy yëngu ci wàllum traitement d'information reprendre nañ ko mais yeneen version yi génn nañ ñu bokk ci l'autre côté demoon ci li nga xam ni moo di ndaje ba maa fekkee ñooñu wax nañ kay léegi lan moo tax ñenn ñi ci ñoom reprendre wuñ loolu li ñi demoon wax ni moo fa am lan moo tax ñenn ci ñoom reprendre wuñ ko parce que sématéisme la ak maanaam bañ nit ki wala xeex ko ci wàllum politique loolu kese la di jéglu lu baax a wax abonné leen activé cloche de notification bi aimé vidéo bi jërë ngeen jëf